salaamaaleykum mboolem internet Buzz SN TV ñoo ngi leen nuyu ci ànd bi kóolute si seen chaîne Buzz SN TV tey ñu ñëw ci ki nga xam ne nag moom mooy Matar Diagne di ab étudiant bi nga xam ne nag moom moo daal di génn àdduna fële sa université Gaston Berger bu diwaanu Saint-Louis tey nag ñu daal di andi ab leeral ci ki nga xam nag moom mooy Matar Diagne jamono ji nag Matar Diagne mi ngi daal di am ci lu tollook ñaar fukki at ak juróom-ñaar maanaam lu tollook 27 ans ndongu la daal di am jamono ji moom moomu nag daal di dëkk fële sa ginnaaw raay ginnaaw bi nga xam ne nag moom moomu mi ngi daal di résider si village A bu campus bu université Gaston Berger jamono ji nag ki nga xam ne moom mooy Matar Diagne moom moomu nag la ñu daal di fekk nag mu daal di génn àdduna si chambre boobu nga xam ne nag moom moo daal di nekk si village A bu campus bu université Gaston Berger bu diwaanu Saint-Louis jamono ji nag ñu daal di andi ab leeral ginnaaw bi nga xam ne nag fu mu toll ni bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango waa Kawtef daal dañu xam ne ni jamono ji nag ki nga xam ne moom mooy Matar Diagne nag dafa daal di génn àdduna par pendaison maanaam nag ab buum rek la ñu daal di fekk nag mu daal di lonku ci baat bi ginnaaw bi nga xam ne jamono ji nag ñi ngi daal di jiital nag lu ci mel ne xaru ginnaaw bi nga xam ne rek ni ki démb takk der yi daal di nañu gis ab lettre muy ab lettre d'adieu bi nga xam ne nag fu mu toll nii Matar Diagne rek moom moo ko daal di publier ci boobule lettre nag Matar Diagne moom bu nekk sa université Gaston Berger daal di génn àdduna ni ki barki démb rek fu mu toll nii moom moomu nag daal di nay àdduna ak jamono ji rek ni ab maladie maanaam ab feebar bu ko sonal lool la daal di am ginnaaw bi nga xam ne nag boobule feebar laata sax muy daal di wax ci boobule feebar moom moomu nag daal di ne ñëw ci histoire am daal di xamle nag ni ginnaaw bi nga xamee ni ci atum 2020 la daal di am baccalauréat am ci loolu nag mu daal di nekk première ci centre am waaye tamit moom mu daal di indi lu bëri daal di xamle tamit jaar-jaaram waaye tamit ci boobule lettre d'adieu nag ki nga xam ni moom mooy Matar Diagne daal di nay ñëw tamit ci ab jàngoro bi nga xam ne nag moom moo ko daal di sonal lool fu mu toll ni nag moom moomu naam ñëwut benn yoon daal di xamle nag ban jàngoro la waaye nag daal di xam ne ni jàngoro jooju nag moom moo ko daal di dàpp waaye nag boobule jàngoro nag da ko naan poussé nag muy daal di isolé wu ci loolu nag mu daal di ci dégg bépp xeetu ñaawteef bi nga xam ne nag dañ koy daal di yëkkati di ko teg ci jéem moom jooju lu ci mel ni nag moom moomu dafa daal di soxor waaye la sax dafa daal di bëgg day bëgg loolu lool wala sax nit ku iñaan la muy ay kàddu yi nga xam ne nag da koy faral di ko dégg ba tax na it bu yooyu kàddu daal di koy gën a bouleversé waaye tamit daal di gën a daal di koy gën a poussé yi tamit muy daal di gën a isolé wu jamono ji nag Matar tamit daal di ñëw tamit ci li nga xam ne it moom mooy yooyu le feebar nag ginnaaw bi nga xamee ni moom moomu nag daal dinañ xam ne ni ginnaaw bi nga xamee ni boobule feebar nag adduwu ci benn yoon ak ay proche am kenn rek la ko daal di xamal kooku nag daal di génn nag daal di koy weeje ci loolu it loolu daal di koy gën a poussé ba nga xam ne nag yooyu le jàngoro boobule jàngoro nag da koo daal di gën a noppiwaale fu mu toll nii nag daal di xam ne ni yooyu les jugements yi nga xam ni dañ ko daan yëkkati di ko teg ci ndoddom boobu moom moo ko daal di gën a bouleversé ba nga xam ne it daal di nay xaru jamono ji wala sax loolu la ñu daal di gën a jiital ci boobule lettre naam fu mu toll nii nag tàkk der yi dëggalaguñu benn yoon boobule thèse waaye nag ñu ngi wéyandi ci ab l'enquête di xool ba xam ndax thèse yi nga xam ne nag moom mooy wàllum xaru bi nga xam ne nag moom la ñu daal di jiital jamono ji ba xam ndax dëgg la si boobule lettre nag ki nga xam ni moom mooy Matar leen rek la daal di jiital ci boobule lettre rek moom mooy xamle nag ni moment bi nga xam ne nag moom la ñuy daal di gis lettre bi dina daal di fekk nag ni moom moomu daal di nay génn àdduna ndax nag daal dina koy préparé ci loolu it daal di xamle nag ni fu mu toll nii ki nga xam ne nag moom mooy waajuram bu jigéen nag muy yaayam jamono ji nag moom moomu nag dafa am woon ab AVC ginnaaw bi nga xam ne nag loolu ab tension la ci loolu it jamono ji nag moom moomu daal di xam ne ni waajuram bu jigéen rek yaakaar bu mag a mag la daal di amoon ci moom ba tax na it ci boobule bataaxal bi nga xam ne moom la daal di génne nag ki nga xam ne moom mooy Matar
Diagne di daal di jéggalu bu baax a baax ki nga xam ni moom mooy waajuram bu jigéen bi waaye tamit daal di gën a jéggalu ci nga xam ne it moom mooy papa muy waajuram bu góor lenn rek la daal di bind sax daal di koy bind ci langue bi nga xam ne nag moom mooy langue wolof muy suñu langue nationale daal di xamle nag ci boobule bataaxal muy papa xam naa ni dinaa la bett ndax je t'ai toujours montré mon côté guerrier loolu nag di daal di wane yi tamit fu mu toll ni cofeel bi nga xam ni moom moomu amoon na ko ci waajuram bu góor bi waaye tamit li nga xam ni moom mooy boobu les décision leen rek la ko daal di tëjee rek jubali ko ci waajuram bu góor gi mooy mu xam ni bëgg na ko lool waaye tamit sopp na ko lool waaye tamit ci boobule bataaxal yi tamit mu koy daal di jéggalu bu baax a baax waaye tamit keneen ku mu daal di jéggalu it ci boobule bataaxal muy maamoom bu jigéen ginnaaw bi nga xam ne ni moom moomu daal di nay addu daal di koy gën a jéggalu waaye tamit daal di xam ne ni kooku rek moom moo daal di gën a investir si li nga xam ne nag moom mooy jàngalewam waaye tamit wala sax wàllum njàngoom ginnaaw bi nga xam ne leen rek la amoon yéene ci moom muy mu nekk président de la république ba tax na it saa su ne maamam bu jigéen boobu su koy ñaanal rek da koy daal di ñaanal ngir mu nekk président de la république si loolu it mu daal di xam ne ni xam na ni dina tas yaakaaram ginnaaw bi nga xam ne ni ci boobule décision bi nga xam ne nag moom la daal di jël ba tax na it mu daal di jéggalu ci boobule lettre ki nga xam ni moom mooy moom bu jigéen waaye tamit ci boobule lettre yi tamit mën nañu wax Matar daal di nay sant bu baax a baax ay xaritam waaye tamit ci boobule cant it daal di nay abrégé seen tur daal di fay numéroté wala sax daal di fay nommé ku ci mel ni PMN waaye tamit ku ci mel ni ABF waaye tamit ku ci mel ni NMD ak it tamit ki nga xam ni moom mooy MDD daal di xam ne nag ñooñu daal di la leen problème yi nga xam ne nag moom lay daal di jànkonteel waaye tamit di leen daal di jéggalu di daal di xam ne ni mus nañ ko soutenir waaye tamit gentillesse maanaam mbaax bi nga xam ne moom la ñu daal di mës a yëkkati daal di ko koy wan rek maanaam di daal di xam ne ni xeebu ko benn yoon waaye tamit di leen daal di ñaani tamit ñu bañ koo jooy benn yoon waaye tamit di ko daal di gën a ñaanal waaye tamit ci boobule lettre yi tamit daje muy ab lettre bu gudd tax na it tamit muy daal di demander pardon ñi nga xam ne it ñoom ñooy ay frère am ak i sœur am maanaam ñi nga xam ni ñoom ñooy ay magam ak i rakkom it tamit daal di xam ne ni tamit ab cofeel bu magam ak la daal di am tamit jubali ko ci ñoom te loolu it mu daal di leen gën a ñaax tamit ñu gën a toppatoor ki nga xam ne it moom mooy seen yaay bi nga xam ne moom la ñu daal di bokk ci loolu it moom moomu ci boobule lettre yi tamit daal di ne àddu ci ab roman bi nga xam ne it moom la daal di bind daal di koy intitulé La fuite des indésirables ci loolu it daal di xam ne ni ci loolu lenn rek la daal di àddu muy wàllum immigration clandestine muy wàllum mbëkk mu métti métti bi nga xam ne moom la ñu daal di nemmeeku jamono ji si moom it tamit mu daal di àddu yi daal di xam ne ni boobule poème wala sax boobule roman it daal di na koy bind waaye tamit daal di koy envoyé si maison d'audition bu Harmattan Sénégal ci loolu it daal di xam ne ni daal di na koy bind ci mail bu Pape Matar 8gmail.com jamono ji si loolu it daal di xam ne ba tey rek publié wuñu boobule roman ba tax na it mu gën a ñaax ñi nga xam ni ñoom ñooy nguur gi waaye tamit ñu ko képp ku ko mën a jàppale ba nga xam ni boobule roman it nañ ko daal di mën a publier dina doon lu ko gënal ndax loolu rek la fas yéene bàyyi ci terre bi li nga xam ne it dinañ ko mën a di ko xoolee loolu nag daal di xam ne ni ginnaaw bi nga xam ne ni daal dina jël boobule décision muy daal di mettre fin li nga xam ne moom mooy ay jouram maanaam daal di xaru ci leen rek la ko daal di wékk muy li nga xam ne nag daal dina jàpp ni boobu lay xaru dina daal di jàngal ñu bëree bëri ci diwaanu Sénégal ci ay préjugés yi nga xam ne nag dañ koy daal di yëkkati di ko teg si seeni morom yi ñu daal di koy arrêté ndax loolu nag mën na yàkkal ay nit yu bëri bëri ci loolu it daal dina xam ne ni fu mu toll nii mi ngi daal di jël décision boobu ginnaaw bi nga xamee nag moom mu daal di na feebar boobu daal di na koy sonal lool jamono ji nag moom daal di nay xam ne nag amu ci benn yoon ab rëccu waaye tamit di daal di ñaan ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi rek ñu daal di koy ñaanal bu baax a baax waaye tamit kenn bañu ko jugé ginnaaw bi nga xam ne nag boobu li décision nag laata mu koy jël rek sonal na ko lool waaye tamit décision bi nga xam ne nag da cee yàggat
toog di ci réfléchir daal di xam ne ni loolu rek moom mooy lu gën a ci moom fu mu toll ni nag lettre boobu rek ñu daal di koy publier ni ki démb mais jamono ji nag tàkk der yi ba tey nag confirmé guñu ba xam ndax lettre boobu lettre d'adieu la ba xam ndax boobule lettre nag daal di nay dëgg li moom dafa daal di xaru waaw wala déet jamono ji jàpp naa ni l'enquêteur yi rek ñoom ñoo mën a génn daal di leeral boobule mbir fu mu toll ni nag ab tiis la bi nga xam ne nag jamono ji tàkk der yi dëggalaguñ ko benn yoon. ñu jógee ci boobule xibaar rek dañuy daal di ñëw ci as tuut ji ki nga xam ne nag moom mooy Jimmy Mbaye moom nag di wuyoo ci turu wala sax vrai turam rek moom mooy Mamadou Mbaye moom nag ginnaaw bi nga xamee ni ab guitariste la waaye ñu daal di koy gën a ràññee lool ci diwaanu Sénégal ci ànd bi nga xam ne nag da koy daal di ànd ak ki nga xam ne moom mooy Youssou Madjiguène Ndour ginnaaw bi nga xam ne nag jamono ji moom moo daal di ne génn àdduna ni ki démb rek la daal di am ci talaata bi fu mu toll nii nag ci loolu daal di xam ne ni Jimmy Mbaye mi ngi daal di génn àdduna ginnaaw bi nga xamee ni mi ngi daal di am lu tolloog juróom benn fukki at ak juróom-ñett maanaam lu tolloog 68 ans la daal di génn àdduna si clinique bu Madeline bu diwaanu Dakar bu ñu sukkandikoo si suñuy naataango daal nañu xam ne nag jamono ji ci boobule disparition bi nga xam nag moom la daal di amal jamono ji nag ki nga xam ni moom mooy Youssou Ndour rek daal dina koy confirmer jamono ji rek daal di xam ne ni boobule guitariste daal dina génn àdduna ki nga xam ne moom mooy Youssou Ndour moom moo ko daal di gën a dëggal si page Facebook am jamono ji nag lu ñu mën a wax nag moom mooy ki nga xam ne moom mooy Jimmy Mbaye tey rek lañ ko fas yéene denc fu nga xam ne nag moom mooy cimetière bu diwaanu Yoff. Jimmy Mbaye rek ñu daal di koy ràññee ci ab lëkkaloo bi nga xam nag mu ngi koy daal di amal ak waa Super Étoile ni ki atum 1979 ci loolu nag moom ñu daal di koy ràññee lool ci ab guitare électrique bi nga xam ne nag moom la daal di yor ci émission bi nga xam ne moom la mujj am rek moom la mujj amal Jimmy Mbaye sax daal di nañ koy dégg mu yëkkati ay kàddu cant daal di koy jubali ci ki nga xam nag moom mooy Youssou Madjiguène Ndour ginnaaw bi nga xam ne nag ab lëkkaloo bu métti wala sax bu yàgg la ñu daal di ràññee si seen ab diggante moom mu daal di nay génn daal di xam ne ni ki nga xam ne moom mooy Youssou Madjiguène Ndour ab toppatoor la daal di am ci moom du toog ay fan yi nga xam ne nag du ko dégg ak njabootam muy ay seede yu am solo yi nga xam ne nag moom la ñu daal di nemmeeku mu daal di koy yëkkati daal di koy teg ci ki nga xam ne nag moom mooy roi bu mbalax muy Youssou Ndour fu mu toll ni nag seen ab diggante kenn laam-laamew ko ba tax na nag jamono ji équipe bu Buzz SN TV nag ñi ngi daal di jaale bu baax a baax population bu diwaanu Sénégal ci boobu les pertes waaye tamit di daal di jaale ki nga xam ne it moom mooy Youssou Madjiguène Ndour muy roi bu mbalax fi nga xam ne nag waaw di daal di jaale bu baax baax ki nga xam ne it waaye wala sax famille wu Jimmy Mbaye jamono ji nag daal nañ xam ne ni niki tey rek lañ ko naxa denc si cimetière bu diwaanu Yoff yaakaar naa li leen indiloon tey si xibaar yi di leen jaajëfal di leen jox dig daje si kanam incha allah si seen plateau bi li